jërë ngeen jëf ñi doon laaj kañ la ñuy wàññi njëgu luyaas gi ci réew mi nañu xam ne wàññi nañu njëgu luyaas gi wàññi gi tàmbali na démb benn fan ci weeru mars. L'Observateur nañu ci ndajem conseil des ministres bi ñu doon def démb ca Sédhiou fa la njiit réew mi Macky Sall signé ñaari décret yu jëm ci wàññi njëgu luyaas gi ak ni njëg yu bees yi di tëdde. commission ba ko war a doxal L'Observateur ne nañu Momar Ndaw bu ASCOSEN la ñu ko dénk. région bu nekk ci Sénégal yi danañu fa samp ab commission buy saytu mesure yi. Vox Populi xëy di ñu leeralal ci xëtamu njëkk njëgu luyaas yu bees yeeg nañu ko tërale moo di kuy fay luyaas bu weesul 300 000 danañ la wàññil 15%, kuy fay 300 000 ba 500 000 ñu wàññi la 10%, kuy fay 500 000 jëm kaw 5% lañu lay wàññil. wàññi gi nag Vox Populi mi ngi ñuy leeralal ne kër yi ñuy dëkk rek la, magasin yeeg bikit yeeg bureau yu bokkuñu ci. bu ñu réglé wàññi gi ci luyaas bi nuppi nañu wax ci wàññi gi ñu doon wax ci njëgu dund gi, ndax journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne commerçant yi réew mi ba léegi nanguñu wàññi njëg yi. journal bi dañu wax ne milliards yu bari yi état bi génne woon ne da ciy subventionné njëg yi, milliards yi jariñu ñu dara. Tribune dem ci sax bay laaj est-ce que réellement Macky Sall am nay pexe ci njëgu dund gu seer gi. journal bi koy laaj di la Tribune boroomam di Bougane Gueye Dany mi ngi ci Source A ma nga fay wax ne président Macky Sall nee na investir na ci diiru fukki at lu mat 290 milliards ci Sédhiou te ba mu fa demee dëkk ba amul sax fu mu ko mën a dalal moo ko gàngooram ngir ñu amal seen conseil des ministres décentralisé ba mujj gi ci ay biiri bâche te la ñu mujj ngir defe ko fa. li état bu Sénégal def ci Sédhiou am na lenn la ñu ci Soleil national xëy di wax bokk na ci hôpital Amadou Tidiane ba bañ fa doon inauguré démb ak ñeenti téeméeri milliards yi ñu natt ngir dugal ko ca dëkk ba mu di Sédhiou pont ba ñu fa tabax di pont Oumar Sassoum journal Le Témoin moom la xëyee ba di ñu wax ki ñu tuddee pont bi di Famara Ibrahima Sagna mooy kan responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Goudomp. journal L'Info mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall waas na leen démb bu baax a baax nee na leen déception laa amee ci li am fii ci département bi ci élection législative yi ñu weesu mu ne leen ba léegi mënumaa comprendre lu ngeen doon xoolee bay ñàkk Goudomp ak di ñàkk Sédhiou. Macky Sall ne leen fukki maire ak juróom yi fi nekk fukki ak ñeent yépp ci yéen la ñu bokk kon lan moo waral ngeen fi wane ak yaafus bañ leen di gàñe ci législative yi. Les Échos nañu moom Macky Sall dem na démb ba di leen wax ne bu amee tey jii ñu mën a taxaw assemblée nationale di fëgg seen dënn naan ñoo fa am majorité yéen a leen ko may. Le Quotidien nañu ñiy woote sanction contre Benno Bokk Yaakaar Macky Sall mayu leen dara démb nee na leen loolee ngeen def coalition bii di Benno Bokk Yaakaar moom ngeen yàqal. Idrissa Seck mi waxoon keroog ne majorité présidentielle bi lu mu ñàkk ca kees ci élection yi waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ñoo leen ko xañ waxam joojee mu waxoon moom Ndamal Kajoor. Idrissa Seck gonek Kajoor gi di Maodo Malick Mbaye tontu na ko yëral xët mu njëkk Vox Populi ci yar ak i teggin ak ci tubaab yu fort te wér péng ci la Maodo Malick Mbaye jëlee xalimaam di wax ak Idrissa Seck mi mu tuddee grand frère fa mu njëkk moo di fàttali ko Cees gi ñu bokk ak nañu ko bokke wëlbatiku nag ne ko grand frère ni nga jàngate résultat élection yi li muy wane moo di lu bari raw na la ci réew mi. grand frère taxaw ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ñoo yàqal majorité bi ci kees wax joojee musiba la wax la joj xàmmee siwu ko ak fekk góom buy wér nga jëlaat paaka jamaat ci du wax ju rafet ci compagnonnage politique. Maodo Malick Mbaye ni Idrissa Seck grand frère défaite bi ngay wax sa défaite la suñu défaite la ñun ñëpp ñun responsable APR yu Cees yi li ñu waroon yëpp def nañu ko mobiliser nañu sunu lépp mobiliser suñu ñëpp xeexal liste bi nga xam ne sa aw ñoo ko jiite woon. coalition Yewwi Askan Wi ma ngay tas. L'Observateur moo ko bind ba di ñu xamal ne am na ay leader politique yu bokkoon ci Yewwi Askan Wi yeewi nañu seen bopp àndandoo taxawal beneen coalition tuddee ko yees mu di Yewwi Sénégal. yéenekaay bi nañu juróom benn leader yi politique ñoo ca nekk li ñu bëgg moo di àndandoo samp seenum dënd doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi ci ñoom. L'Observateur ne nañu ràññe nañu ci El Hadji Abdou Karim Fall président bu parti Pare Suqali Sénégal, Djibril Diop président bu parti FPRS ànd liggéey, Assane Dia bu parti ànd dooleel Sénégal, Serigne Modou Gueye, Ngouda Fall Kane ak Massamba Diop. L'Observateur ne nañu ñii ñuy juróom benn leader yi wan ginnaaw Yewwi Askan Wi taxawal Yewwi Sénégal. fii ci Sénégal fitna ji fi amoon ba fukki doomi aadama ak ñeent ñàkkoon ci seen bakkan weer ne weeru mars yu ñu nekk ci la amoon. journal Bës Bi Le Jour nañu def na ñaari at boobaak léegi te ba léegi kenn waxul lu leer ci fukki doomi aadama ak ñeent yooyee faatu woon ñi dee nañu ñi ko war a leeral di deelu ci seen kaw.